sëriñ Muntaxa Basiru mooy xalifa bi baayam toogul xalifa sëriñ Amdi Moodu Mbenda di xalifa bi baayam toogul xalifa kii baayam sëriñ Basiru sëriñ Tuubaa ko yar kii baayam sëriñ Moodu Mbenda Cheikh Ibra ko yar kii mooy juróom-ñetteelu xalifa sëriñ Tuubaa kii di juróom-ñetteelu xalifa Cheikh Ibra Fall kii di ñetteelu sët bu nekk xalifa kee di ñetteelu sët bu nekk xalifa kii moo njëkk a toog kër sëriñ Tuubaa di fa nangu ndogu kii moo njëkk a toog kër Seera Fall di fa toogi ndogu. ginnaaw bañ leen nuyoo jaajëfal leen di am mbégte contentement si topp bi nga ñuy topp ci seen site bi di Mboyeen TV Mboyeen TV nag ñu leen waxoon leen ñëpp la ku ne nga sa waa tey nag dañoo duggoon Bambey ñu seet si kenn si ñun di suñu xarit ñuy koy wax kan Serigne Cheikh Diagne borom tawféex Serigne Cheikh Diagne borom tawféex yaakaar naa du leen ko présenté dañ leen di bàyyi mu nuyu leen bu leen nuyoo bu pare daal di leen wax kan mooy Serigne Cheikh Diagne borom tawféex. Mboyeen TV télé bi nga xam ne àdduna bépp a koy safoo te bëgg ko ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ak yëkkatiku baax a baax noonu la ñuy siyaare mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi topp télé bi saa su ne leen xamal ne télé la boo xamante bi ni ay njëriñ rek lay gëstu ci doomu aadama yi di ko tasaari nit ñi pour ñu jariñu ci. tey jii nag yàlla dafa dogal ñu ñëw ci suñu jëmm ju xeebu ji ñu koy wax Cheikh Mbacke Diagne borom tawféex Cheikh Mbacke Diagne borom tawféex nag boo ko doon laajte dan lay wax na le mu ngi dëkk Touba Bambey fu mu juddoo mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Daara kuy wéy juróom Serigne Alassane Diagne Serigne Alassane Diagne moomee kuy wéy juróom Serigne Saliou Diagne Serigne Saliou Diagne moomee Cheikh Modou Moustapha Mbacke moom Serigne Touba Khadimul Rasoul moo ko yoroon ba xëy gërëm ko. ba Serigne Modou Moustapha ñibbee àjjana mu topp Serigne Cheikh Gaynde Fatma mboolem lum juru mu jox ko muy sama baay ak baay Modou Diagne ban làqee ngërëmal Serigne Cheikh Gaynde Fatma ba ñibbisi ginnaaw bi lan gane àdduna ñun ñii ñu jël ñu yóbbu ñu dëkk bu ñuy wax Ngàcci Gueye di dëkkub Serigne Mabey Gueye di dëkkub alxuraanul karim ñu jànge fa alxuraanul karim ba ñibbisi doog a yëngu ci lii ñu ne nag ci kanam tuuti incha allahu taala danañ ci yegg seeg mbokki taalibe yi nga xamante bi ni suñu borom dafa dogal boole ñoog ñoom te dara taxul lu dul lii nga xam ne suñu borom nattoo ñu ko muy xam-xamu faj kon ñu ngi daan suñu kàddu fa ba ci kanam ñu yegg seeg yéen ci bagage yi. Serigne Cheikh Diagne dafa jaar daara wala. waaw Serigne Cheikh Diagne def na daara fukki at ak ñaar def na fukki at ak ñaar yooyu ci la jàng alxuraan. ci daara ju ñuy wax Ngàcci Gueye kër Serigne Cheikh Mbacke Gueye di caatum Serigne Mabey Gueye ginnaaw bi lan ñëw bi ñëwee yàlla dogal at yi néewu ñu dem gëstu ji métier mi ñuy wax métier am téer biñ ko jàngee ba beru ci ber nañ ci ay nitit ginnaaw bi lañ doog a dugg ci wàllum lasraar nag yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne lu am moom la moo ñu ci may te lim ñu ci defal nag noo ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax ndax li ko dale ci rab cat feebar boo xam ne dafa dal nit mu sonn ci lool te xamut lu koy génne wala lu ko sabab bu suñ borom dimbalee bañ gisee ban xool ko ba xam la ko sabab yàlla mën nañoo dimbale ba buñ ca jëfee rek suñ borom dana ca def barke waaw tey rab nag lu mat a bàyyi xel la ci jàmm bi ndax rab mooy jàpp nit tëj ko bu dee jigéen day dem sax ba da koy xañ doom muy ëmb muy awarte bu dee góor day dem ba day jàpp arwaam yi du mën a sëy loolu it kon lu mat a bàyyi xel la te fi na daa bari lool ci ndaw ñi bu loolu jàllee it bépp jeune wala bépp doomu aadama boo xam ne suñu borom dafa laa nattu sa wërsëg tëju ndax loolu day am nit ki rab dana ko jàpp ba wërsëgam wi tëju catit dana ko jàpp wërsëgam tëju waaye xeet yooyu yëpp suñu borom def na fi xam-xam bi koy dindi macha allah kon daal noo ngi wàcce foofu suñ kaddu di woo góor ak jigéen mag ak ndaw di leen xamal ne fii daal suñu borom def na fi xam-xam bu leer nañ bu set bu ànd ak ngërëmul yàlla. lan moo waral Serigne Cheikh Diagne borom tawféex. waaw borom tawféex ji moom mbir la moo xamante bi nii doomu aadama ji ci ne boo yëngu ci mbir. day baaxoo nga xool wenn tur woo xamante bi nii dafa am solo nga dara jaale ko sa bopp ndax fi mu ne tuddee sa bopp tur bu baax dafa am solo ndax doomu aadama buy dox ci kaw suuf rek
am na tur woo xamante bi nii bu ko tuddee boppam biddiwam da koy wër bu yàlla dogalee nag mu wër ko ba jàpp ko su fekkee tawfeex la ay mbiram mën naa gën a tawfeexe su fekkee bëgg sa bopp la maanaam ay mbiram mën naa gën a xemmemu loolu it lu mat te bàyyi xel la ci nit ñi tur yi leen di tudde ak yi ñuy tuddewaat seen bopp ñuy xool tur wa gën ak wa sell ñu koy toftal ci seeni tur dafay am solo ndax loolu day def jeexantal ci doomu aadama bi loolu moo waral ñu jël sunu tur wi nga xam ne tuddee woon nañ ñu ko muy sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu dollu ci sëñ Cheikh Mbacke borom tawfeex jooju nag li ko gën a sabab mooy depuis biñ duggee ci ñaan ak léegi bépp doomu aadama boo xam ne sama borom dimbali na la ñu jëflante tawfeex rek moo cay tege ndax fii nag moom muy Bambey fekk ma fi dama gënal nga fekk ma Ndakaaru bu yàlla dogalee nag Ndakaaru am nañ fa ñaari gox bi njëkk mooy boo ñëwee rond-point Liberté 5 foofu am nañ fi makkaan moo xam ne buñ ñëwee Dakar dañ fay dal boo ñëwee Kër Massar it ci station sel bi foofu it am nañ fi makkaan moo xam ne ku ñu soxla dañu fay fekk soo demee Parcelles ci cinéma bi foofa it am nañ fa bërëb boo xam ne dañ fay dal ku ñu fa fekk danañ jëflanteeg yow waaye nag Bambey gi dafa nekk bërëb boo xamante bi nii suñ lépp fi lañ ko samp rawxaan yi ñu suñ borom booleel nga xam ne yàlla dafa dogal dañuy tëdd guddi ñu nuy wan yu bari ci réew mi ak ci doomu aadama yu bari loolu moom fii la ñu gën a wuy soo muy Bambey ndax yàlla dogal na ci biir def nañ fi wanag woo xam ne fi la ñuy sangate góor yàlla yi ci la ñuy sangate soxna yi nga xamante bi nii sama borom dafa dogal lu mel ni rab jàpp leen wala duñ mën a nekk ak seen borom kër mu mel ni lu ñu leen dëddale wala rab di ko def yooyu yëpp suñ borom dimbal nañu ba ku fi ñëw buñ la sangatee jox la ay bagage yàlla dana la suturaal ca loola incha allahu taala. da nga koo doon wala lu la ñëwoon la. waaw am na ci loo xam ne nag donn nañ ko ndax bi may waxtaan ak sama waajuru góor bi ma mbir mi dikkalee mu nekk sama bëgg-bëgg ma takku daal di génn dëkk bi dem fu mel ni Saalum ak Gambi ak réewi Afrique yu bari yoo xam ne dañ fa doon gëstu xam-xam bi ndax biñ ci doog a commencé ci wàllum alxuraanu karim gi ci lan doon dox waaye ginnaaw bi lan gëstu ci wàllum reen ak sunguf am na ci xeet yoo xam ne sax rab moo ñu koy wan dañuy tëdd ba guddi mu feeñu ñu nañu garab sàngam ak garab sàngam su ngeen ko wutee boole ko composé ko dina la jox nangam ak nangam ak nangam ci doomu aadama bi lu ci ëpp moom rab moo ñu feeñu jox na ko loolu nag moom lañ gën a fonk sax nag moom ndax loolu dafa nekk loo xam ne suñu maam daf leen a fonkoon tey deen doon teral te dañoo wax ne li ci maam sëta koy donn dégg nga loolee xëy na nag moo ñu dal moo ñu nattu ba suñu borom teg ñu ko bi ñu ko tegee nag ñun dañ koo nangu teel a ànd ak ñoom moo tax yu baree bari ñu ciy dimbali noonu rek la demee. gën a yitteel ndaw ñi léegi. mais wàllu bayre walu sëy walu sëy parce que danañ kër jubóole ca am solo te bëgg nañ njaboot am na ñu bëri liñ gën a bëgg seen àdduna mooy seen kër gi am jàmm ndax di ngeen yëngu si wàllu woowu waaw xam nga fi mu ne jamono fi mu toll maanaam doomu aadama bi surtout ndaw ñi ñu ci bari dañuy ñëw ci yow ne la bayre laa bëgg te duñ am kaaraange te gis nga bayre boo ko amee te amoo kaaraange saw fan mën naa bañ a gudd mbaa doo bari le ndax doomu aadama bu ne dina la tudd te tuddee fun dafa am waxee fun am xoolee fun am te ñooñu nag mënuñu leen a ràññee kon li ci gën mooy nga wut kaaraange gu mat sëkk doog a wut bayre loolu it maa ngi koy conseillé ndaw ñi ndax des fois nit dana ñëw ne la bayre nga defal ko bayre bu am doole te du am kaaraange fan wa mën naa bañ a gudd wala wërsëg wa tëju ngir cat ak làmmeñ loolu it lu mat di sóoraale la. dañ ko war a xam. waaw loolu di dëgg la man nag bu yàlla dogalee moom ma lay liggéeyal kaaraange buñ ci waxtaanee ba déggoo incha allahu taala su ma ko liggéeyee ni ma ko war a liggéeyee ni ma la ko waxee nga defee ko noonu suñ borom mën na laa musal ci yu baree bari ñaare nag nit bu ñëwee ne ma bayre dinaa ne ko li gën de mooy nga wut kaaraange buñ ca déggoo danaa ko defal kaaraange bu yàlla dogalee nag mu ne ma am naa kaaraange danaa ko jox bayre ndax sama bayre dafa am doole man bayre bi dafa am doole ndax alxuraan la ak sunguf bu xasee jàpp rek jàpp na moo tax bala mu ko defal kenn it danaa la wax ne la ndax am nga kaaraange su fekkee am nga ko dinañ la ko jox bu fekkee da ngaa bëgg ñu liggéeyal la ko it kaaraange am na fi ndax yor nañ fi xeeti ndomba yoo xamante bi nii ci kaaraange lay dox yor nañ fi xeeti càngat yoo xamante bi nii ci kaaraange lay dox te bépp ndaw bu ko jël suñu borom mën na laa musal ci pakki àdduna yu baree bari wàllum góor it fi ne li muy dal góor ñi dafa bari
loolu li ko war a rab dana ko def xeeti lekk yu bon yi ñuy defit dana ko def waaye nag képp ku yàlla dogal nga doxantu ba mu egsi ci Cheikh Mbacke Diagne borom tawfeex te loolee dal la incha allahu taala joni lañ koy génne joni lañ koy génne bu soobee Sëñ Tuubaa ndax yor nañ ci ay yoon yoo xamante ni buñ ko liggéeyee nga koy jël liñ la ko waxee suba ak ngoon incha allahu taala soxna si dana bëgg da nga bëgg incha allahu taala. maanaam bu dee wàllu ndoxum siti. wàllum ndoxu siti it am nañ fi kooku ay xamb la yoo xamante bi nii dañ koy joxe xamb ya nag maanaam lan koy joxee bariwul ndax sama waajuru góor moo ma jox secret bi te it ndigal lim ma ci jox mooy dane ma saa boo koy liggéey bul ci passé téeméeri dërëm xamb yi ñetti yoon nga koy jël secret boobu moo ma ko jox te ndigal loolu la ma ci jox moo tax sañu ñu ko romb boo yoroon àdduna ak li ci biir boo ñëwee téeméer lan ciy laaj weexal boo fajoo ba wér nag lépp loo xam ne da nga koy yëkkati dina ko jox loola yow lay soob waaye téeméer duñ ko ci passé waaw te it secret bu wér la bu gaaw lool sax ci ndoxu siti waaw. bu dee itam wàllum seet. maanaam ci ban anam lay seete. waaw seet nag man ñaar laay def maanaam damay seet ci suuf mu ngi nii bu yàlla dogalee nga ñëw dan lay seetal ci suuf buñ la seetalee ci suuf it luñ la ci wax dee moo koy dindi incha allahu taala boobu wëyee damay seet ci béjjën damay seet ci ndoxit yooyu moom seet la yoo xam ne yu ma peeg la bu yàlla dogalee nga ñëw da ngay toog ñu seetal la joni bu yàlla dogalee nga sori it numéro WhatsApp bi ngay enregistré boo ko enregistré dañuy yónnee sa tur ak sa tur waajur wu jigéen bu ko defee buñ la seetalee mboolem luñ gis ci yow dañ la koy yónnee par vocal nga déglu ko boo ko dégloo rek da nga xam ne liñ la wax lu wér la looy jànkonteel la wala looy dund la incha allahu taala seet moom dañ koo man lool seet moom duñ ci ndam waaye luñ man la moom lu ñu suñ borom séddal la moom waaw lu ñu suñ borom séddal la mbir nag bul dem ci kenn man ak sama morom laa wax di nangu mu lay ñaanal te seetul la ndax doomu aadama ji bala nga koo faj da ngay xam la ko dal dégg nga seet dafa mooy buntu bi bépp sëriñ buy ñaan ak bu mu mën doon ci àdduna lu mu war a peeg la tey nag nit ñi dañ ko bëgg lool waaye nag ñoo yey ndax doomu aadama bu ci ne war na semaine bu ne mu xool boppam ndax it ñàkk sarax day tëj nit te fi mu ne nit ñi daanaka ñi ci fonk sarax bariwut te sarax rek day dimbali nit ci yu bare lu am solo la. Serigne Cheikh Diagne borom tawfeex ci kilifa yi maanaam jaxasoo gi lu waral lool. ndeysaan loolu day dañ ci sant yàlla bu baax di ci gërëm suñu wayjur ginnaaw buñ santee Sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëñ Mbàkke soxna Lo mii suñ buntu ci kër ga noonu la ñuy sant Serigne Abdou Baaxe Mbàkke bu Daaru Salaam sama xarita ngoogu sama nita ngoogu te lu bari nag la def ci man lu bari génn na ko ci man xam nga dañoo wax ne gone bu loxoom setee mën naa bokk ki mag te yàlla dogal na lépp loo xam ne buñ ca doxee day tax sunu taalibe yokku wala suñu yaru yokku fu mu mën nekk ci àdduna rek danañ ko dabi ngir gëstu ko ndax dañoo wax ne gàllaajug ndaw maanaam ab yar la ak i teggin nit lu la yàlla dénk na sa morom lu ko fop te ma nga ca toog ànd akub yar ak i teggin ak u dal te it loolu lu mat di sóoraali la te it wàllum ñaan bu mu tax nga bew bu mu tax nga réew bu mu tax nga ñàkk a joxe cër alali suñ borom la day soot ku ko soob mu sotti ko ci yow te loo ko man rek ak loo am bayreem nit ñi di la wuy si guddi ak bëccëg am na ko suñ borom may te xamu ko dégg nga kon kala ci jiitu nga jox ko cër kala mag nga jox ko cër yi nga war a àndal ngay ànd ak ñoom bañ a aju loolu it daf lay dimbali bu baax a baax man client day ñëw fii rek tawat waaye ni ma koy accueillir rek daanaka bala ma ko jox ay gàllaajam muy utiliser rek da nga gis ne kii xelam dal na loolu la ko waral mooy ni nga koy accueillir dafa am solo te it bul jàpp ne li nga yor maanaam yaa ko may sa bopp suñu borom moo la ko may te suñu borom bu la dénkee xam-xam boo ko génnewut ba faatu sawara mën naa doon sa kër yàlla ñu ci yàlla musal loolu rek moo waral ñuy sonn ci liggéey bi dañuy jóge fii dem Gambi jóge fi dem Saloum jóge fi dem bay jub Mali wala ñu dem Mali sax ngir sàkku xam-xam bi ndax it doomu aadama yi dañoo bëgg lépp luñ leen di jox rek muy lu wér daanaa jóge fii dem ba Gambi di wuti ay sunguf ak ay reen yoo xamante bi nii day dox ci faj di dox ci muslaay di dox ci bayre
loolee la ko waral mooy bu la nit ñi yaakaaree da ngay sacrifice sa bopp ci yu baree bari loolu rek mooy li nga xamante bi nii moo ñu sonal ndax guddi ak bëccëg dañuy bëgg doomu aadama bu fi ñëw rek sa aajo faju te it nga kontaan ci ñun ñu kontaan ci yow. waaw kay gën a yitteel nit ñi léegi. ci wàllum kayit. waaw wàllum kayit de bu yàlla dogalee nga nekk Sénégal gi bëgg a dem boobu moom da ngay ñëw ñu jëflante mu sotti bu yàlla dogalee nga nekk bitim réew tem jafe la lool buñ ci déggantee sart yan lay tegal ñu déggoo ci turu dëkk ba nga nekk ak turu 800 ba nga bëgg moom nga ñuy yónnee loolu moom ci lii lañ koy liggéey moom loolu moom ci kurus lañ koy liggéey juróom-ñaari fan lay diire insha allahu taala bu dee loo doon lijjanti mu jafe dana jàppandal te it dana ànd ak jàmmi suñu borom subhanahu wa taala ndax gis nga lii nag man suñu borom moo ma ci may nit dana ma wax soxla sax mu def distance wallahi la asim ci sama kurus laa koy ñaanale ajoom faju loolu moom suñu borom ma ko may ma ko koy sant bu baax a baax wàllum këyit loolu jafewut maanaam ci kim jafe mooy ki xamul yoon wa muy jaar waaye bu la suñu borom dimbalee nga xam yoon wa muy jaar koo ci jëflanteel xolam sedd bari na ay doomu aadama yu baree bare yoo xamante bi nii gisewuma ak ñoom sax ba léegi nii may wax ak yow ci téléphone laay déggante ak ñoom te sama borom dimbalin na ma suturaal na ma ba këyit yan doon lijjanti yëpp suñu borom jàppandal na ko te lépp ci kurus laa ko liggéey waaw dañ leen di xoolal wax leen seeni sarax yi ñuy génn ñu génn ko ñu toog liggéey leen li leen di liggéeyal ci kurus sama borom nangu ndax am na turi yàlla yoo xam ne boo ci woowee sama borom rek mu jóg te bari nañ ci yu bari yuñ làq loolu nag suñu borom la soob. alxuraan lay liggéey wala suuf wala dafa boole suuf ak alxuraan ndax dafa am ñu naan alxuraan moo gën ñi naan sunguf suuf loolu itam bëgg naa nga leeral mbokk internet yi lay seetaan waaw loolu day ñi gàtt xel te xamuñu rek ñooy faral di wax lool ndax gis nga alxuraanul karim ji ñun liñ ciy liggéey dafa bari lool liñ ciy liggéey dafa bari lool waaye da di alxuraan yu ci ëpp mënta dem te àndut ak sunguf ndax ayab alxuraan boo jàng rek ñu ne day faj nangam am na garab gu suñ boroom saxal ci àll ba def ko meññet ne daa war a ànd ak nangam te boo leen xoolee dañuy méngoo kenn ku nekk ci li ngay dox la gën nag mooy boo liggéey alxuraan ji ba noppi boo xamee sunguf ba nga xamante bi nii aajo alxuraan ji ñoo bokk fu ñuy dox nga cof ca def ca loolu day waral say mbir liggéey day gaaw waaye man moom sañu ma liggéey alxuraan te boolewu ma ci sunguf ndax rab yi nga xam ne moom la ma suñ borom booleel su may bind alxuraan joo xamante bi nii maanaam dama ciy faj wala ma ciy ubbi nit su ma demee bay lem damay sentir ne day taxaw du xool ba xam danaa def sunguf wala du ma def sunguf loolu nag mbiru baatin la moo tax sañatuma liggéey alxuraan te defuma ci sunguf wàllum sunguf nag ak reen gaaw na lool waaye nag gaaw naa tojit man nag yor naa ci secret yoo xam ne jooni lay doon moom jooni lay doon waaye lu ci ne daal lépp lu yàlla gërëm la waaw loo ciy def daal nay nekk loo xam ne loo peeg la ba xam ko xam ni nga ciy liggéeyee waaw te it nag wàllum rab ñun sëriñ su bari ñu bàyyi ko xel ndax lu jafee faj la te jamono ji ñu baree bari di ko faj ndax fi mu ne nit ki boo ko fajalee ay rab wa boo amul prothèse mën naa delsi ci yow wala mu delsi ci sa njaboot su boobaa it yow war ngaa képp koy faj rek war ngaa mën a xam ba xam maanaam rab bi bu delsee ci yow la nga koy fajewaat ba mu delluwaat loolu it sëriñ bu ne war na koo peeg ba xam ko ndax des fois da nga faj nit rab bi delsiwaat ci yow te doo ko mën a génnewaat ci yow wala doo ko mën a yóbbuwaat feneen loolu it lu mat di bàyyi xel la waaye alxuraan moom day suñ mbir te dañ koo mën lool gëstu ci xam-xam yu bari yoo xam ne gëstu nañ ko ci wàllum alxuraan lii nag wàllum sunguf ak reen nag rab moo ñu ko jox wax naa la ko ca commencement waxtaan wa dañuy tëdd guddi rab feeñu ne ñu def leen nangam ak nangam buñ xëyee suñu borom danañu dimbali nag ba duñ ko fàtte bu ñu ko xëyee rek dañuy daal dem wuti loola liggéey ko nim ñu ko wane ci gént daal di ñëw teg te kun ci jox nag moo xam nga tëju moo xam nga feebar moo xam bët sonal la moo xam ñu liggéey la moo xam ñu dëddale la ak sa borom kër moo xam ñu dëddale la ak sa jabar waaye yoon wu ñu ci wan rek buñ ko defee loola day mel ni caabi day ubbeeku baax a baax
noo ngi sant yàlla bu baax daal wax dëgg yàlla macha allah alhamdulilah. yaa xam naa bëggoon maanaam Serigne Cheikh Diagne fan la ne ak Serigne Cheikh Diagne ku bëggoon def déplacement daal di koy fekk si nga joxe adresse boobu balaa ñu dem si numéro téléphone yi ndeysaan sëñ Cheikh Diagne de yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala moo ko bind nii mu mel maanaam tëjuwut jafewut incarné wut ak yëkkatiku ni ma mel ci biti rek noonu laa mel ci biir ni ma mel ci biir noonu laa mel ci biti ku ma gis dama koy def comme sama bopp ndax it loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ma yare moom lañ ma digal képp koo xam ne soxla na ma amul ci kenn koy jaaragun jamono ji ñu toll sama numéro bi danaa la ko jox képp ku ma ci woo bu ma newee Dakar bu fekkee Dakar nga nekk fa ma ne danaa la ko wax ñu gisee bu fekkente bi nii Bambey laa ne it boo mënee ñëw Bambey incha allah dina la tegtal nga ñëw waaye nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne sama borom dogal na buñ gisee aajo jëla yëkkati ki du faju yàlla bu ma yàlla xamale kooko ci darajaay alxuraan te li may wax ni dama koy ñaan suma jàngee alxuraan dama koy ñaan suma wirda dama koy ñaan suma jullee bépp doomu aadama muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bu ma suñ borom nammee booleeg moom te aajo ja ko tax a jóg du faju yàlla bu ma yàlla booleeg kooku ba ma koy xam loolu it lu may ñaan suñu borom la bu baax a baax buñ ci àggee danaa la jox numéro téléphone bi. maanaam ku bëggoon ñëw Bambey ku bëggoon ñëw sa kër Bambey. adresse bi fan la. Bambey ku fi bëggoon a ñëw boo ma wooyee téléphone bu dee Touba nga jógee dama lay wax ne la boo ñëwee ba ci juutu bi ngay njëkk a jot rek boo fi wàccee boo jéggee raay bi rek soo wootee ndaw dana la jël si bu dee Ndakaaru nga bàyyi ko boo ñëwee ba ci juutu bi nga xamante bi nii moo mujj ci yoon Touba bi boo jéggee raay bi moom ba tey boo wootee rek ndaw dana ñëw fekk la fa nga taxaw jël si la incha allahu taala bu fekkee yàlla dafa dogal it nga sori te yittewoo suñ ñaan it buñ déggantee ñu xoolal la sart yal na tëral ñu déggoo ci boo defee loolee ñu wax danañ liggéey say garab am nañ benn oto boo xamante bi nii bépp garab boo xam ne day génn mu jëm Dakar wala Touba wala Ndar wala fu mu mën doon ci àdduna rek moom buñ ko joxee bu soobee yàlla dina daw ba sa buntu kër jox la ko wala ngeen coordonné mu wax la fa muy nekk nga jox ko waaw. kon maanaam bu ko defee maanaam ku bëggoon jokkoo Serigne Cheikh numéro téléphone bi. waaw numéro téléphone bi moom bi ci ëpp nga xam ne moom laay wuyoo chaque jour orange bi nag ñaari ñu bari dan naan ma dan la ciy woo waaye li ma koy yor dafa bariwut waaye tigo bi daal mooy bi nga xamante ni moo valable ku ma ci woo waxtu woo ma woo rek di nga ma jot waaw muy 76 568 64 82 76 568 64 82 boobu it mooy numéro WhatsApp bi ku ma ci woo da nga ma jot incha allahu taala waaw bu dee orange bi daanaka moom li ma ciy utiliser daa bariwut moo tax ñaari du ma ko bëgg di joxe ndax it bi ma sañoon képp ku ma woo rek incha allahu taala da nga ma jot waaw numéro whatsapp bi mooy tigo bi boobu lu ci waaye wax rek danaa ko dégg même boo ma yónnee vocal liiruma ko jamono jooju na nga xam ne damaa fàttu wala ma jàpp waaye su may noppi rek incha allahu taala danañ addu ci sa wax jooje li ñuy tàggatoo daal mooy di leen sant di leen gërëm yéen Mboyeen TV ndax maa ngi waat ci Sëñ Tuubaa xasaayid yi fépp fu ñuy dégg ab télé de incha allahu taala danañ leen fa dégg ci kaweeg ci lépp nag ndax it wax dëgg yàlla diiran ba ngeen ameeg léegi lépp loo xamante bi nii moo neex doomu aadama yi ci ngeen di dox te it lépp loo xamante bi nii ci la doomu aadama yi di gis seen bopp ci ngeen di dox lii ngeen defit mbégte la moo xamante ni suñ xol sedd na ci bu baax a baax a baax a baax suñ borom mi nga xam ne nag lu am mooma dinañ toog ñaan ko mu yëkkati leen mbooleem fu télé ne ci àdduna laa wax de waxuma Sénégal de ci àdduna ñu koy bàyyi xel yàlla na suñu borom yëkkati leen fa te teg leen fa te bu leen fa teggee nag yàlla bu mu leen fa jële ba ilaa yawmidil akbar suñu xol sedd na bu baax a baax ci seen liggéey ak seen doxalin yow mii nag nit ku baax nga nit ku dëggu nga amoo ay caaxaan ci sa liggéey noo ngi ñaan ci darajaay Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal mi nga gëm ku la xaar yàlla na xaddi te it nag insha allahu taala dinañ def ci yow lu bare ci kàttanu yàlla dinañ def ci yow lu bari insha allahu taala képp koo xam ne daal daf laa noonoo na xam ne am na problème ci kàttanu yàlla lépp dana baax jërëjëf waaw